oui yow déjà actuellement nii rek nii rek yow président war nga xam ni vous avez perdu. parce que sénégalais yi naqarlu nañ sa melokaan li nga def naqarlu nañ ko de. taxaw naa ak ay mag ñuy wax bay tuur xewal di jooy. ñun fii sax jot nañ ay message di rëbbu di jooy di tëkku. dama la koy waxal de xale bu ndaw nga du la jik bés boo këppee yalwaan yow bés boo ko defee di nga tëdd di nelaw booy yi deewoon seen néew di la yee dama lay waxal de dama lay waxal bés bu la say mbokk dimbaliwul ma dugg ci yëfu sénégalais rek am na ñu naan dañ la liggéey kaay ma nangul la ko séeréer nga te séeréer am na ay bagages am ngeen xoy am ngeen yu bare bari su fekkee dañ la garabu dañ la gàllaaju mën la dellul ci say mbokk ñu tojal la loolu ñu la def man dama lay laayee biir de ah vous êtes le père de la nation très fort nag par un décret ou un stylo mais vous ne l'êtes pas de